tey dañ si ànd ak sëriñ Moustapha Fall. Moustapha Fall kenn la ci doomu Cheikh Jëmb Fall yi nga xam ni mooy xalif général bu Baye Fall sëñ Moustapha mu ngi lay nuyu sa dara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw wala ñu ngi leen di baax di dajeel di nuyu mboolem waa réew mi. sëñ Moustapha yow sa dikk bi sabab na ko keroog bi fi sëriñ Babacar Gueye dikkee yow am kàddu yu mu yëkkati ñu weccee ko si wàllum yoonu Baye Fall ginnaaw gi ñu bëri woote nañ te daal sëriñ bi moom Babacar Gueye ko wax Mbaye Grand Yoff bi nga xamee ni daal présenté na ko yoonu Baye Fall moom ñaawlu woon nañ ko yow mii ñu jokkoo si man yi la man gëm naa ni ñi nga xam ni dañu war a wax ñu waxul ñu warul wax ni fekkee yow mii da nga bokk ci waa kër Maam Cheikh Ibra Fall mu am loo xam ni naxarlu nga ko man de maa ngi lay woo ba dikk yow ñëw jëy si yàbbi nag man mii ndigal laay wéyee ma jotee ndigal li soobee yàlla dinaa dikk ginnaaw ga sëñ Umar Dumbuya maa ngi koy ziar moom mii porte parole xalif bi woo ma ne ma xalif bi joxe na ndigal sëñ Moustapha dina dikk naa loolu moom mooy sabab bi tey kon loolu am na am amul waaw am na aywa léegi yow yan leeral nga bugg indi dëgg-dëgg waaw ci li nga wax nga may ma tuuti ndax ñu ngi nuyu suñu kilifa googu di nuyu suñu Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général di murit di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba li mu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lu ci bari mu def ko ni mu ko bëggee di ñaanal suñu kilifa boobu yi nga tudd muy xalifa général Baye Fall ñu Cheikh Jëmb Fall nga xam ne ci ndigalam lañu fi ñëwee te bi ma woowee fekk na mu yëg ko ba ma ne la dañoo ne ci mbalem Tuubaa mi waaye xëyal bale ji ak xëyal dem Dakar laay ma leen ndax lu ci ne ndigal la dëgg la waaw kon loolu mooy sabab li ma fi indi dëgg la li nga wax léegi nag ci loolu sëñ Mbaye wax dafa am ñett ñoo xam ni ñetti mbir yoo xam ne ñoo yey ci Cheikh Ibra Fall moom nga wax te yooyu moom la yàlla waxoon ne moo yey ci Ibrahima ndax Ibrahima dafa amoon bayre lool yahuudi ak nasaraan ku ci ne yaakaar doon wax naan Ibrahima sax ñun la wàcc yàlla nag na yonente bi inna awla naasi bi Ibrahima lan la si na tabax moom ñu topp Ibrahima ñoo gën a yee ci moom gannaaw boobu xësal nabiyu mu yonente bi nga xam ni mooy xaatimul mursalin ba ci topp nag mooy wala si na amoon